من القديم إلى المخلوق. bismillahi rahmaani rahim barkeb Seexul Xadim noo ngi siyaar bu baax a baax mbokki jataayu wala diwaano wala page officiel minal xadimi ilal xadimi di mbooloo moo xam ne kat amuñu jenn yitte ak genn jubluwaay ju dul liggéey Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim tey sàkk ngërëmam ak bëggam tey ñaan mu liggéey loo ñu ndax Cheikh Abdou Khader Mbacke ibnu Cheikhul Khadim yàlla na Sëñ Tuubaa dolli ngërëm daan na wax ne dee ñaan Sëñ Tuubaa liggéeyloo leen ndax ku mu liggéeyloo jox la ngànnaay xëy na ngànnaay nag buñ ko waxee xel mën naa dem fu ne waaye dërëm Sëñ Tuubaa mënut a yem ak dërëm boo xam ne kat yaa ko liggéeyal sa bopp kon lee Sëñ Tuubaa jox mënut a yem ak li nga xam ne yaa amal sa bopp kon yàlla nañu Sëñ Tuubaa liggéeyloo. Gannaaw loolu nag ñoo ngi siyaar waa daara ji yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku dégg suñu kàddu rek siyaar jëwri ñi nga xam ne kat ñoo ŋànk liggéey bi di daara ji tàmbalee ko ci sëriñ Mubaarak Njaay mi nga xam ne mooy PDC minal xadimi ilal xadimi sëriñ Murtada Silla ak sëriñ Seexuna ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw yëpp les soxna yi mën nañ cee tudd soxna Maam Say soxna Njaayeloo ak soxna yi nga xam ne kat ñoo nekk seen ginnaaw yëpp waaye buñ tuddee ñoom ñu yóbbaale ñëpp siyaar ñi nga xam ñoom lañ àndal liggéey bi te ñu nekk ci daara ju mag gi baywuñu kenn gannaaw loolu nag di ay kàddu yu leeral yoo xam ne kat daa jëm wala boog dippee ci liggéey bi nga xam ne kat mooy minal xadimi al xadimi ngir képp koo xam ne kat xëy na yaa ngi ci te xamoo ne liggéey bi doxee boo ko digloo mën a xam liggéey bi ak ni mu doxee ak lan mooy seen yéene ak lan mooy seen jubluwaay wala boog man jubluwaay dañ am ci liggéeyam Sëriñ Tuubaa bi bismillah kon mu mel ne bu ñu ne minal xadimi al xadimi mbooloo la muy liggéey Sëriñ Tuubaa waaye nag ci ban fànn kon yemule wuñ ko ci benn fànn dañuy liggéey Sëriñ Tuubaa ci fànn yëpp rawatina nag ci mboole mi nga xam ne kat xëy na jamono ji moom lañu gën a ràññee wala boog moo ëpp ab jubluwaay ci nit ñi moo xam Facebook la moo xam ne WhatsApp la wala lu mën a doon ci mel noonu rek te murte Sëriñ Tuubaa di fa daje ñu koy fasal seenub liggéey di ko fa yaatal ba képp koo xam ne kat am nga yéene ànd ak ñun liggéey boobu boo jaaree ci numéro yi nga xam ne moom lañ baaxoo joxe saa su nekk ñu leeral la liggéey bi bu la soobee nga ànd ceeg ñun bu la soowulit nga jox ñu sa ngànt ñu nangul loxo gannaaw loolu nag di leen wax ne mbooloo mi bi mu taxawee yàgg na lool ci liggéey sëriñ bi ñu dem ba xam ne nag liggéey Sëriñ Tuubaa moom kanam la jëm waaye du dellu ginnaaw te ñi ci bokk bari lool te ñëpp am ci yéene ñëpp am ci pas-pas te bëgg ànd ak ñun liggéey bi tax ñu ne dañuy taxawal kuréel goo xam ne kat mënees na ko tuddee daayira mënees na ko tuddee leneen ndax mbooloo mooy lépp ndax mbooloo lu mu bari mbooloo moo ko ëpp solo téeméeri mbooloo fukki nit yu booloo moo ko gën ndax ay nit fekk boole wuñ seeni xol boole seeni kàddu bokk benn bëgg-bëgg bokk benn jubluwaay mënuñoo am li nu bëgg waaye bu ñu àndee rek ku nekk yor xelum bopp ku nekk da wax sa waxinu bopp yaakaar naa taxawal dara du yomb kon jubluwaay bi nga xam ne kat minal xadimi ilal xadimi am na ko jamono ji ñu toll mooy taxawal mbooloo moom ñu wax sànq mu doon daayira boo xam ne kat du yam ci dëkk bi sell bi di Touba donte ne fi lañ koy tàmbalee ndax liggéey Sëriñ Tuubaa li sëriñ bi daan wax ne def lu baax na lool waaye defee ko ci sama dëkk bi fi la gënee kon sañu ñoo taxawal benn daayira wala menn mbooloo muy liggéey Sëriñ Tuubaa te sañ ñu ko tàmbalee ci dëkk bi di Touba kon gannaaw bi nga xam ne kuréelu Touba yi taxaw na ba noppi danañ ci teg yeneen kuréel yoo xam ne kat ci yeneen dëkk yi lay sosu ngir képp koo xam ne kat yaa ngi ci biir daara ji te nekk ci dëkk yooyu nga mën a jokk ci ñooñu ngir mën a ànd ak ñun liggéey bi
comme ni ñu ko waxee sànq nag dañuy liggéey Sëñ Tuubaa ci fànn yëpp niki loolu ma doon wax naan Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat ñett yooyu nag dañuy liggéey sëriñ bi ñett yëpp gannaaw ba ñu bëggee Sëriñ Tuubaa ci suñu xol te muy dëgg ci ñun ba nopp danañ ko xidmaal ci fànn yëpp waaye nag hadiya duñ ko bàyyi ginnaaw ndax li sëriñ Seex la wax ne xam ne joxe hadiya sax war na la ab cër la si Seex la ne am murid bu demee ba xam ne sax joxe hadiya war na ko rek loolu rek ab cër la kon nag gannaaw ki nga xam ne joxe hadiya da ko war ba noppi mu nangu koo joxe te Sëriñ Tuubaa tax kon liggéey bi noonu dong la fa tëddee képp koo xam ne kat am nga yéene ànd ak ñun liggéey bi man ngaa jokk ci sëñ Mourtala Sylla wala nga jokk ci numéro bi nga xam ne kat mooy numéro daara ji te mooy 78 393 69 55 muy wala boog ndongolo xeebul yi Mourtada Kebe di 77 362 75 14 wala nga topp ko ci nu seen YouTube wala Facebook bi wala fu mën a doon rek foo xam ne que da nga fa gis liggéey bu Minal Xadim boo fa jaaree incha allah da nga mën a jokk ci jëwri ni nga xam ne que ñoo yor liggéey boobu kon liggéey bi noonu doo ngay tëddee dajale wuñ mbooloo di wax ju kenn xamul dajale wuñ mbooloo di wax fu wala boog jëm fu kenn xamul dañuy dajale mbooloo ngir ànd ak ñoom liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu nag ku xem même doxin wa bu am ci yéene boo ñëwee ànd ko ñoom ngir jëmi Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne xem même nga doxin wa te ñëw te bëggoo bokk ci liggéey bi sax bismillah ndax mën nga caa bokk ci daara ji di teewlu suñu waxtaan teewlu jotaay yi ak wala bokk diñu dimbali ci bépp fànn te doo bokk ci liggéey bi waaye nag liggéey moom képp ko muy teel nem soom na sa rythme boo jokkoo ci ñooñu wax ñëpp da nga ca bokk da nga ci tàbbi ndax dara taxuñoo jóg loolu liggéey Sëriñ Tuubaa waaye tënkuñu wax ci ak mbokk tënkuñu wax ci ak xame tënkuñu wax ci mag ak ndaw képp ko xam ne daal jàpp nga ne sab xol toog lenn ci jëmi bëgg Sëriñ Tuubaa ma nga ca ñoom bàyyiwuñ la moo xam murid la tijaan xaadir laayeen ku mën a doon rek koo xam ne kat ak bëgg Sëriñ Tuubaa mi ngi ci yow moom bàyyiwuñ la ci liggéey bi ab chrétien sax ba ñëwoon bëggoon a bokk ci liggéey bi dañ ko ci yaatal ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ndax dañu xam ne jëmmi Sëriñ Tuubaa ji moo tax a jóg kon liggéey baa ngi noonu dañu naan Sëriñ Tuubaa kàttanal ñu te kàttanal leen te defal leen jàmm defal leen tawfeex barkeb Seexul Xadiim